wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéene kaay xëy ndoo tàmbale ko Sud Quotidien xëy na di kaat naka jéey amoon ca Mbuur. Bassirou Diomaye Faye président de la République soloon ab dàllam naka dem ca bërëb ba ngir nemmeeku jëf ja, waaye naka Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddu la mu bëgg rek mooy ñi nga xamante ni si ñoo di passeurs yi, maanaam gone yi tëgg gaal yi di si dugal gone yi di leen yóbbu Espagne naka ñooñee nag la traqué fi ñu toon ne bëgg nag képp koo xamante ni si jàpp nañ ne yoon def dal dee liggéeyam moo ngi leen di xupp nag ak a nappam. waaye yéene kaay bi ne ndax loolee mën na tax gone yi dootuñ tëgg gaal yi dem bitim réew, ndax bitim réew googee mu ngi bëgg a jeexal gone yi, ndax gën caa tuuti naka ay gone yu bari ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan. gaaluk Mbuur gi naka fi ñu toon yi tëpp nañ fanweer ak juróom-ñaar ñoo xamante ni si nee nañu géej gi goqi na leen fi ñu toon yi naka gis nañ leen, ak ñi nga xamante ni gisaguñ leen. mbir mi naka jéey ji moo ngi gën a métti di gën di métti boobu ak léegi nag yéene kaay bi ne fi ñu toon yi saafara amagut ci saafara si kay Bassirou Diomaye Faye nee na ko képp koo xamante ni si gis nga ñuy dem naka mën nga woote ab numéro vert boo xamante ni daanu ko teg, su ko defee boo ko amee naka dinañ la am ab neexal boo xamante ni si dañ la ko defal. moo tax yéene kaay bi tur bi nee na Bassirou Diomaye Faye optu la yoole ngir solution naka jàkkaarloo ak Barça wala Barsàq gi. waaye yéene kaay bi ne loolee moom xaajut bay doon saafara si, ndax saafara si ëpp na loolee, ndax si jamono ji ni gone yi di demee daanaka ëpp na loxo te nit ñi dee ci géej gi naka daanaka fi ñu toll nii naka kenn mu ne su ta xam lan la. waaye lu mu ci doon ne yéene kaay bi ne Bassirou Diomaye Faye canfer dëgg nag la dal dee promettre ñi nga xamante ni si ñoo di convoyeur yéene kaay bi di grand palais di xëy di nettali nag chavirement bi nga xamante ni moo am ca Mbuur ak témoignage yu doy waar yi nga xamante ni jot nañ ko faa yëkkati. Ibrahima moom ab rescapé la, dafa rëccee ci gaal googee, nee na naka moom bu gisaatee beneen occasion boo xamante ni si ab gaal la amul sax lu mu ciy xalaat, tey la gën a dëggu kay la gën a pare ngir dugaat ci gaal gi ngir mën a àkki foofee ca Espagne. Baba Diop naka nee na ab jege ñaayam la dal dee ñàkk, la mu bëggoon rek moo di fexe rek ba satisfaire njobootam mun leen a dimbali ndax coono ji nga xamante ni ñoo ngi koy dund, waaye naka yàlla far ko moom ci géej gi. Babacar Ndiaye ci plage bi nee na naka ba mbir mi xëyee ba léegi moo ngi foofee, yéene kaay bi ne na boobu ak léegi ñoo ngi toog di xaar ndax danañ gis seeni mbokk am teen. ambassade yi nag lu ñu war a def nag moo di yombalal visa nit ñi su ko defee ñuy mën a tukki di dem ak dikk, waaye jël visa yi naka laxasi jaan kenn mënta dem kenn mënta dikk. loolee tax nag yéene kaay bi ne gune yi wenn pexe la ñu am moo di jël gaal gi naka jaar ci géej gi ngir yegg ca Espagne, waaye géej googee nag moo ngi bëgg a jeexal gune. Les Échos yéene kaay ne naka foofee ca Mbuur mbir mi fa la xewee gaayaa ngay nettali nag na mu demee. Mouhamed Gueye témoin la moo ne naka mbir mi ay yuuxu noo doon am ci géej gi nag laataa ñuy gis gaay ji di dee benn benn. Cheikh Omar moom it rescapé la nee na ñu bëri naka ci ay bëtam la dal dee ñàkk bakkanam, nee na ñàkk na ñett ci ay xaritam ci boobu la jee. mu ne moom regretté wul dara, bu gisoon beneen opportunité dina ko jëlaat naka ngir dem ca Espagne ndax pare na boobee jamono Jomaay dem ca bërëb ya. waaye nag la mu digle mooy képp koo xamante ni gisatee nga am gaal nga woote bu laajee neexal ñu neexal la, waaye nag ñi nga xamante ni si ñoo di convoyeurs yi lépp luñ mun ci moom nañ ko def foo fexe ba rëq seenu ndigg. ay Sénégal ak lëgëm ak assemblée nationale dara leeragul ci màbbal bi ñu war a màbbal assemblée nationale temps de fay la ko yéenikaay bi di quotidien xëy fësale. mu ne le président maintient le pays dans l'incertitude, xii ni mi ne dëgg nag la askan wi dund si jamono ji, ndax booba ak léegi ñoo ngi xaar bu xam ndax tey ji wala ëllëg moom Bassirou Diomaye Faye daay tas assemblée wala ëllëg ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dina def déclaration de politique générale lu mu si doon luy nag fi ñu toon yi daanaka nag ñëpp nag am ab teg bët ci assemblée nationale, waaye amagul dara lu ca dal dee leer. li leer bu leer mooy diffusion de fausse nouvelle. commissaire Cheikhna Keita moom ñuuxu nañ ko sa rëbës, lañ koy toppee moo di wax joo xamante ni si amul moom ki fi nekkoon commissaire Cheikhna Keita. leneen lu ñu war a wax le peuple yéene kaay xëy na ko wax naka peuple ku Sénégal ubbil yéene kaay bi nee na naka dund gi gaa ñi waxuñu ci nag, waaye nag mbir maa ngaa yéeg ba jéggi dayo, muy suukar muy ceeb muy soble pompiteer amul leen loo xamante ni si wàcc na si, daanaka pañe marché bi nag askan waa ngi dëkkee jooy, waaye boobu ak léegi kenn gëstu leen te monte ay fan yi ginnaaw rek gouvernement bi wax noonu ne mbir mi moom wàññeeku na bu baax a baax, waaye nag boo demee sur le terrain la réalité nag leneen la moo di njëg yi nag jëlaat nañu ascenseur bi ak ki ca kaw ba léegi nag askan wi mën a caa jotee. cay Sénégal ay mesures rek waaye zéro suivi. mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg.